nañu ñaan ngir am ndam ci gént yu sellul. dem naa te maa ngi dëggal ni ngir ma mucc la ma Krista yeewi. duma mësati nekk ci diisaayu bu mu jaam. maa ngi dëggal ni léegi sama yaram mooy dëkkuwaayu xel mu sell mi. dañu ma jënd ak njëg bu rëy, deretu Yeesu Krista bu wóor bi. sama yaram du dëkkuwaayu sobe, sama yaram sell na te set. benn rab mënula yàq këru xel mu sell mi bi ma doon. looloo tax maa ngi boole te dëddu bépp kóllëre, bépp jëngu sobe buy jóge ci sama dundu démb ci turu Yeesu. maa ngi boole te dëddu lépp luy gént sekk ci sama nelaw ci turu Yeesu. maa ngi boole te bañ bépp kàddu sañ-sañ bi ma wax wala bi ma samay waajur wax ngir boole mag sobe ci turu Yeesu. maa ngi yàq bépp jëngu sobe ci sama dundu ci turu Yeesu. maa ngi yàq bépp jëngu xememtees, njaaloo ak géntu sekk ci turu Yeesu. maa ngi dëggal ni deretu Yeesu mooy sellal sama yaram, sama ruux ak sama xel. samay yëg-yëg ñooy yëg-yëgu Yeesu Krista. maa ngi dàq ci sama yaram bépp teewaayu sobe ci turu Yeesu. maa ngi indi samay xalaat ngir déggaloo ko Krista, te maa ngi dëggal ni léegi samay gént dañoo sell ci turu Yeesu. su ma tëddee samay nelaw duñu ànd ak tiit, te su may tëdd samay nelaw dañuy neex te ba ñu yëngu ci turu Yeesu. maa ngi dëggal ni aji sax ji kese moo may set ci guddi. maa ngi jot ci samay nelaw ay ndigal, ay xalaat, ay pexe ak ay gis-gisu Yàlla ci turu Yeesu. képp ku bëgg a xeex kàddu yi génn sama gémmiñ dina gis nu muy daanoo ci loxo Yàlla jiy dund, ndax suñu Yàlla safara wuy yàq la. maa ngi dëggal ni xelu sobe amatul wàll ci sama dund, léegi mooy sama ngangastalu ci turu Yeesu. diisaayam yàqu na, yenam dañ na, ndax diwu Krista ci sama dund ci turu Yeesu. maa ngi fokkati sobe ci sama yaram ci turu Yeesu. maa ngi fokkati sama jàmm ci sëy ci turu Yeesu. maa ngi dëggal ni benn xelu sobe kenn duma tere sëy te tekki ak ki ma Yàlla jagleel ci turu Yeesu. képp ku ma jege ngir sabel sama yaram tey daanu ci sama kanam te dina lakk ci safara xel mu sell mi ci turu Yeesu. kenn du téye ci sama kanam ca ba may dund, ndax mbind mi nee na bu noon bi agsee ni wàllum dex, ngelawal aji sax ji koy wal mu daw ci turu Yeesu. kàddu bii di génn ci sama gémmiñ dafay daw ci matalukaayam te dafay jëfe lu gaaw. lu dellu si ci man su amul njariñ, su matalul mébét yi tax ñu yónni ko. kàddu aji sax ji ci sama gémmiñ am na kàttan, kàddu aji sax ji dafa mat. kàddu aji sax ji ci sama gémmiñ gi mel ni safara buy yàq. kàddu aji sax ji ci sama gémmiñ gi mel ni marto buy tas doj. ak kàdduwam bi di génn ci sama gémmiñ, Yàlla day tasaare ragal aji sax ji ci li ma wër, te mu ngi tàggat ragal bu rëy ci samay noon ci turu Yeesu. ndaxte mbind mi nee na Yàlla mooy sàmm kàddu yi muy def ci sama gémmiñ ngir ma jëfe ko. maa ngi dëggal ni li ma wax dina am ci kàttanu turu Yeesu Krista. maa ngi yëgle te dëggal ni maa ngi nguuru léegi fi ci kaw suuf ak Krista. amiin.